abonné abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like Touba Xassida TV abonneel gaaw Touba Xassida TV Sëriñ Mor bismillah tafaddal. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وآمنوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw nuyoo boobu ñu balu leen bal leen ñaan Cheikh Muntaxal Basir borom bi dëbb ko kattan te wéral ko di ko ñaan Cheikh Abdul Xaadir borom bi sàmm ko di ko ñaanal borom at bi Serigne Cheikh Ndiaye xewal di ñaanal mboolem taalibe yi yàlla sàmm leen aar leen di siyaar bu baax Serigne Cheikh Ndiaye xewal mi ñu dalal ci jotaay bi ak ñi ma ko àndal ñëpp di wax ne jotaay bi yàlla na ko yàlla def ci jotaayam gën a gërëm. kon waxtaan wi dañ koy tënk ci li alxuraan waxoon ne fàttali yonent bi te lam ko fàttali woon pas-pas rek moo taxoon mu fàttali alayhi salaatu wasalaam ci ni mu ko waxee ci ñetti mawdoox yooyu nga xam ne daayira bi bëggoon na ñu fàttalente ci waaye du am njàngale ndax sunu borom bi mu waxee koor ne maa ko farataal ci yéen li koor di metti metti lépp yàlla waxul def leen ko ndax ngeen dem àjjana waxu ko def leen ko ngir bu dee faatu mu yomb waaye ndax ngeen ragal ma te ku toll ne yàlla baatub ragal su ko dee wax di ko répété da ngay xam ne loola ñor na ko ndax fii ci àdduna dañ naan muskàllaf lu mu répété rek loola ñor na ko ci am na ay alxuraan bu wax ne wa tazawwadu fa inna xayra saadi taqwa wut leen ab yóbbal waaye yóbbal bi gën mooy ngeen ragal seen borom yowmal xiyaam sax ragal suñu borom moo fay jëriñ waxaat ci beneen aaya ne na ngeen ma ragal waaye dëgg ragal kon baat boobu nit ñi war nañ cee taxaw seetluwaat bu baax lu tax yàlla di baamu baat boobu mata xam mata bàyyi xel nit ki war a bàyyi xel borom bi subhaanahu wa taala bàyyi xel ay kiimaanam bàyyi xel ay kaawteef yi mu def ngir mën koo jaamu ndax mu ragal ko xam ne yàlla am na waaye loolu ñu yàlla fàtte gi mu koy fàtte dafa dem ba bu doon yàlla day jaaxle danga naan yàlla daa mujj jaaxle ci doomu aadama yi ndax daa mujj sax bàyyi fi jullit ñëpp sax bàyyi fi jullit ñi dem ca yéefare naan xanaa ñoom gisuñu dafa wax ci alxuraan ne awalam yaral lazina kafaru anna samawati wal ardu kaanataa ratqan kon jullit ñi yàlla dana teg fële moom génne na leen ci dana xanaa yéefare xamuñu noonu asamaan si ak suuf si dañoo taqaloo woon nekk benn bul ñoom ñaar dañoo taqaloo woon nekk benn bul suñu borom nee na ma xar leen suuf jëm na le asamaan jëm na le mu ne ndax yéefar yi ndax xamoon nañ loolu waaye mu ne wa jaxalnaa minal maa'i kullu shay'in hayyin afalaa yu'minuun yàlla nee na ma sàkk ci ndox lépp luy dund ñu dem ba borom xam-xam yi gis ne li dundul sax ci ndox la ko suñu borom sàkk ñu dem ba ulamaaw yi xam ne adduna bu doon fukk juróom-ñeent yi ndox la mu ne wa jaxalnaa fil ardi rawaasiya an tamiida bihim boobu nag moo ci gën a yéeme mu ne suuf si ngeen dëkke jàpp ne suuf si daa taxaw benn place suñu borom nee na suuf si ni nga daw dawaay boo xam ne vitesse bi jéggi na dayo te ñun ñëpp dañoo yaakaar ne suuf si daa taxaw ci benn place waaye yàlla nee na suuf mi nga daw dawaay boo xam ne vitesse bi jéggi na dayo te dañ ci biir daw boobee moo tax guddeeg bëccëg di am 24 heures di ci mën a génn wa ja'alnaa fiihaa fijaajan subulan la'allahum yahtaduun xanaa loolu kon mbedd yi moo ko firi ma defal leen ay xunt yu yaatu ay silsilatul jibal ngir bu ngeen tukki ngeen bañ a réer loolu tël yi ak mbedd 30 yi ñoo firi aaya boobu wa ja'alnaa as-samaa'a saqfan mahfuuzan wa hum an aayaatihaa mu'riduun asamaan si ma def ko mu nekk kuus bu ñu protesté du yàgg ba mu daanu seen kaw waaye suñu borom ne wa huwa allazi xalaqa layla wan nahaara wa samsa wal qamara kullun fi falakin yasbahuun lii mu def nag nga xam ne bu guddi ñëwee mel ne bëccëg mus am su bëccëg ñëwee mel ne guddi mus la am bu bëccëg ñëwee day mel ne guddi mus am doo xam yow sa jëmmi bopp fu guddi jaar waaye bu guddi ñëwee doo xam fu bëccëg jaar bu bëccëg ñëwee mu génne lamp boo xam ne sa bët boo ne tegg xam fi ngay jaar waaye suñu borom ne wa hum an aayaatihaa mu'riduun lii lépp nag bi ma ko defee sunu doomu aadama yi bàyyiwul ci dara ci xel ci benn kaw téef moo tax ëllëg doomu aadama di rëccu ci mbugali suñu borom yi di wax naan yaa laytanaa nuraddu
wala nukazib bi ayati rabbina aka neexoon ñu dellu adduna giñ nañ ci yàlla na buñ delloon adduna sa kaw téefi duñ ci weddi benn. koor di confirmer ragal yàlla gi nit ki nekk, ndax muskal la fi toog fii yépp ku ci nekk mën naa def ay pexe lekk naan te ñi mu dëkkal kenn du ko ci xam te kenn ci ñun defuñu ko te wóor na la ne li tax di fa ko mooy yàlla mi ngi lay gis te yow yàlla moom xamul fu mu la féete. moo tax sax yenn saay nga dekku naan la yàlla mi ngi fépp, déedéet yàlla xajul fenn, fépp a nekk ci yàlla, daa nekk nag ab sew-sew am yàlla mi ngi fépp, déedéet fépp a nekk ci yàlla. moo tax boo wéetoo nit doonte sa sàll dee ngay nekk ndox mu sedd nekk fa yaa ngi fuglu suñu borom wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin day ñëw ni ngeen ma ragal dëgg ragal. koor ab nattuwaay la ci ragal yooyu, ragal borom bi subhaanahu wa taala. baatu ragal boobu alxuraan wax na ci lu baree bari. koor dafa bokk ci seede nit ki ëllëg ci diggante nag boromam subhaanahu wa taala. bokk ci weer yu màgg yi, weeru ngëneel, weeru promotion, di weer boo xam ne bu ñëwee nit ki war na cee màng aw yiw, ndax kaw suuf li fi gën ëpp fi solo mooy alquranul karim te sunu borom nee na alquran ñi ngi ko wàcc ci guddig laylatul xadar, danañ ci ñëw. alquran moomu di mu wàccee ba léegi amul benn nit ku mën a bari xam-xam ba man cee yokku alif te nit ñi duñ ko xam, te jamono jii boo ci wàññi nu alif nit ñi xam ko, ndax sunu borom moo ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la haafizun. maa ko wàccee maa koy wattu, maay continuer di ko wattu ba saa di taxaw. digle ñu jàng ko faqra'u ma tayassara min alquran, waxaat feen wala qad yassarna alquran li zikr fa hal min mudakkar. kon dafay gën a yomb ci tuttànk yi yooyu yépp sunu borom def ko mu nekk kon weer woo xam ne nit ki ni muy dundale bëccëg yi di war ko dundale guddi yi, di rafet njort ne guddi yooyu maanaam laylatul xadar nekk ca doonte lu naqaree xam la, danañ ci ñëw. yonent bi alayhi salaatu salaam wax ci xadis ba ne lil jannati baabun yuqaalu lahu rayaan laa yadxul ila sha'in. àjjana am na bunt bu ñuy wax rayaan, amul kenn ku cay jaar lu ñu daan woor rek a cay jaar. mu nekk weer woo xam ne dafay far ay bakkaar, weer woo xam ne dafay lakk ay bakkaar, te buñ demee ci xasida ak yaa xayra dayfin am na ay bayt yu confirmé ne koor dafay far ay bakkaar day xëcc murid bi ceeg texe. ndax Sëriñ Tuubaa dana ko laa silta maa'iya aw taarin wa taaridi axyaari min alxalabi aw taarin wa taaridi axyaari min alxalabi. yow weeru koor doo dañ mukk di far ay bakkaar, yow weeru koor da ngay xëcc xol aji gëm yàlla ji jëme ko suñu borom subhaanahu wa taala. loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bind. muy weeru màgg kon di weer wu sell, di weer woo xam ne it su ñëwee yërmaane yi dafay yokk ci nit ñi. da ngay gis nit ñu bari di jël seen wërsëg ay xewal di ci jox nit ñi ay ndogu, te addina wax ne an nuqmatu tazawudu batna jaayil xayru min binaay alfi jaamix. képp koo xam ne jël nga benn tibu ñam jox ko jaamu yàlla bu xiif moo gën tabax téeméeri juma. kon nit ki nag bu mu yendoo mar yendoo xiif ba pare bëccëg ba lépp mu neenal ko ci wax yoo xam ne bu yokkul koor it amu ci tuyaaba. nit ki mën nay woor di jëw, ci charia li ñuy jàng mooy gis ñu ne kenn nit bu jëwee na dem naani, kooram yàquwul, waaye koor googu mu yendoo yàlla bëggu ko, ndax dafa woor ba pare di nekk ci deru góor ñi. kon bëccëg ba nit ki na koy jàng alquran, def ay askar, ay salaatu ala nabi. loolu la ñu bëgg ci julli bi. nooy tax sax ñu bëgg bu nit ñëwee nga ne ko inni saayim man damaa woor mooy lan, mooy man damaa fegu, man bëccëgu tey yàlla kat daa ma sa araamal ci man ma def lu bon, araamal ci man ma xool lu bon, waaye ci weer yi la gën a yelle. Sëriñ Tuubaa ne ni nga bàyyee lekk ak naan noonu ngay bàyyee xool lu araam, kama tarakta akla wa zuruba ca xasida Tazawudu Zubaan. kon ni nga bàyyee lekk ak naan noonu ngay bàyyee xool lu araam ak dox jëm ci lu araam ak jëf ko ci fànn bu nekk. ndax nit ki dafa war a xam ne li muy jëf ëllëg su ëllëgee yàlla ci boppam day tee làmmiñ yu ne ko bul wax, làmmiñ ñëw léegi mën a tey cër yi ci boppam ñooy wax la mu doon jëf. keroog la doomu aadama di xulóog ay cëram naan ko lan moo tax ngay wax man waxloo ma la, mu ne ko an taxa naa lawuli si am taxa kulla sa in, yàlla mi daan wax loo ñëpp moom wax loo tey damay wax de. al yawma naxtim, yàlla moo kaske gi nit ñi. kon loxo ba boo waree wax ak moom di ko gëdd di ko daan na yàlla mi daan wax loo làmmiñ
moom wax loo man loxo maa sàccoon maa defoon nangam man tànk man nangam. kon fegu daan am waaye ci weeru koor ci la fegu di gëne mu nekk woor woo xam ne fekkoonte dañ ne alxuraanul karim rek moo ci wàcc kon dayak weer woowu moom wutal ko nattuwaay dana jafe ndax Sëriñ Tuubaa sax maa ngi wax ci xasida ga mu tënkee iqra di wax naan wujuhun xaari kitaabi naadira yawmal jazaa'i lil jamiili naasira dañoo wax ne nit ki mën naa dem àjjana te gis yàlla ndax gis yàlla moo dàq dem àjjana ñu ne nag jàngkat alxuraan yi ba liggéey ñoom dañuy jàkkaaru seen borom subhaanahu wa taala di ko xool ak seen ñaari bët Sëriñ Tuubaa wax na ci xasida googu ne képp koo xam ne yaa ngi dëkk di jàng alxuraan na nga xam ne yaa ngi ci koor te ku nekk ci koor nekk nga fu kawe ndax gis yàlla lu jafe la li la seen axsano boo ko jàngee siyaadatul usna jooju alxuraan di junji mu fassiruuna yi bu ñu gëstoo ndolleen loolu yàlla di wax ndolleen li mooy ñiy jàng alxuraanul karim te ci bëccëgu weeru koor ci la wàccoon kon anniversaire alxuraan dafa mel ne dikk na alxuraan nag mokkal ko du farata ci benn julit waaye bu julit ñëpp maasee kenn mokkalu ko julit ñëpp am bàkkaar ñu mel ne julit ñi bu ndee ba kenn mënta taxawee am ñëw jullee ko julit ñëpp am bàkkaar bu ko ñenn ña mënee mu yóbbaale ña ci des moo tax sunu borom na faqra'u maa tayassara min alquran jàngal sa kemti lay kattan li nga mën ci alquran tolluwaaye du yem ka mokkal ka miin ka mën a jàng ñoom ñëpp jàngal leen ñàkk koy jàng nag mooy li baaxul Sëriñ Tuubaa sax am na fu mu wax nekk bépp murid bu aju ci man saa boo xëyee doonte ñetti isbi alquran la na nga ko jàng Sëriñ Tuubaa dafa digle loolu ngëneel yi màgg lool muy weeru jéggal ak weeru yërmaane weer woo xam ne dañ ciy tënk saytaane waaye bu weeru ñëwee pour nga xam ne tënk nañ saytaane sax dana jafe ndax ñu bari lañ daan def dañuy continuer di ko def daanaka lekk ak naan la ñuy bàyyi te lekk ak naan sax xatta ñu ci baree bari ci dëkk yi sax tane waaye soo génnoon da ngay foog ne Sénégal ay jullit bari wuñ fi restaurant yi li ñuy jaay ci lay gën a jar di lekk ka naan te duñ ci am benn sutura ci kanamu nit ñi te ña koy def sax ñu nga bokkal ñoom diine ji la muy ay jullit kon luñ war a setaat la ci biir weeru koor guddi googu nekk ci guddi laylatul xadar di guddi gu naqaree xam guddi goo xam ne ko naqaree xam la am na sax ay bayit yoo xam ne nit ñaa ngi koy faral di wax bayit yooyu sax du mbindum Sëriñ Tuubaa mooy lakkata niyatul saa akun rayas bayit yooyu ci la ko sëriñ bi fekk ñu mel ne xes da kalaamun xaddimun layima xes da googu fi la ko Sëriñ Tuubaa fekk kon nit ki day toll jamono joo xam ne da war xam ne li sëriñ bi bind ak li mu bindut day am loo xam ne sëriñ bi ko fekk nag muy lu baax xalimaam nag mën na caa jaar moom mën na caa jaar léegi leen xam ne lan moo tax mu naqaree xam te ngëneel yi bari ci xam nga alquran dafa wax yonente bi ne ko wa ma adraka ma laylatul xadar yow yonente bi lan moo la xamal laylatul xadar xam nga ma adraka fexlul maadi la ñii borom xam-xam yi ñoo bëgg a xam fexlul maadi su ko alquran waxee balaa alquran a jeex wala saar wa di jeex yàlla nam ca fexlul maadi da koy leeral yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu dee fexlul mu daari nag loola yàlla rek a nam mu lam ci xam yow maa yonente bi yow lan moo la xamal laylatul xadar bu nekk ñaari version waa banu Israël bu njëkk ba la tudde kenn xaadit da ngay am juróom-ñetti fukki weer wala junni weer yoo xam ne da ngay woor bëccëg ya dinaa fi la guddi ya su matee ñu laa tudde xaabit nga am darajay laylatul xadar ñu ne déedéet daa am kenn ku bokkoon ci banu Israël ku ràng woon jaaseem fu mu dégg noonu yàlla dem dugal fa jaaseem di natt seen deret def ko lu tollu lim booba version yi bari ñëw na ci waaye alxuraan daal di wax wa ma adraka ma laylatul xadar laylatul xadar xayrun min alfi shahr moo gën junni weer loolu nag ñun lu gën junni weer yàlla dafa ñu ko ñun ci génn guddi kon laal xaa waxoon ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar yéen xeet Seydina Muhammad yéen a gën mbooleem ma sàkk waaye luy tax ñu gën keneen ku dul ñun mooy ñuy liggéey lu baax tere safaan ba mooy li Seydina Omar ibnul Xataab waxoon ne dara defaroon mbirum ñu mujj ci xeet bi lu dul la defaroon mbirum ñu njëkk ci xeet wax ñu ne guddi keroog guddi laylatul xadar bu ñëwee moom def naa loolu guddi keroog yéen dinañ war ñetti drapeau benn drapeau mu ngi ko samp ca tuuri Sinaa mooy désert bi yonent yàlla Muusaa doon dégg
beneen drapeau ma ngi ko samp ca Jérusalem muy baytul maqdis, benn drapeau ma ngi ko samp ca madinatul munawwara ci jàkka yonent sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Aysa ne ko yow yonente bi suñu ko fekkee lan moo gën di ñuy wax guddi ci loolu mu ne ko allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni, na ngeen di wax loolu mooy li gën ngeen di wax ca guddi goo karam. laylatul xadar lan moo tax mu naqaree xam nga tey ñun ak suñ mbokk tijaan yi ñoo bokk benn bis bu nu wooree waaye ku ne xam ne ñun ak ñoom bokkuñu bis bi ñu def laylatul xadar. waaye ndax da ngay jàpp ne kon yow murid bi de yow bis bii ngay def laylatul xadar yow yaa am laylatul xadar ñoom ci ay caaxaan lañ nekk? doo jàpp loolu de sori. bu ñëwaat biir Tuubaa dem waa kër Sëñ Mbàkke Buso yii ñun ak ñoom ñoo bokk Sëriñ Tuubaa bokk tariixa bi te ñun ak ñoom bokkuñu bis bi ñu def laylatul xadar te Sëñ Tuubaa lañ jox ndigal. waaye léegi kon ñun ak ñoom kan moo ci am bis bu muy def laylatul xadar? kon guddi gi daa naqaree xam. te bu yëgul bii man booba tu tànk la mag ñi dana ko mën a seede wari nañ fi seeblaat ne buñ xëyee nañ warat kon guddi gën defoon laylatul xadar dat ban jàppoon doonu ko guddi gi dafa naqaree xam. kon waa Sëñ Mbàkke Buso ñoom bis bi ñu jàpp laylatul xadar di ko def ak bis bi gën a tës te murid yi di ko def kon ñaari guddi yooyu boo ko ciy jox alaa yaxlamu man xalaq. waaye dañu ne yonent bi def na ci ay takk ak ay natt li ëpp lu ñuy wax ci benn xam-xam yi mooy du génn fukki yi mujj yi li ëpp na ne dafay tool ñu ëpp na it guddi ajuma lay tombeel ay takk la ci fukki yi mujj lay nekk guddi ga day tool guddi ajuma lay tombeel. waaye boo gisee yàlla li mu ca nam mooy comme yow xamoo ban bis la dañuy bëgg yow guddi yëpp nga ci def lu baax kon boo ci defee lu baax ci guddi yëpp yow bis ba yow def nga ci laylatul xadar yow weer def nga ci laylatul xadar. am na ñu ne ku ko màggal lu koy ci ñaar fukki at xam na ñaar fukki at maanaam bi nga defee dalee def laylatul xadar ba léegi mën na ñaar fukki laylatul xadar yow jàppal ne yow am nga guddi laylatul xadar boo jàpp boo tombeel. waaye daal guddi gu naqaree xam la guddi gu lëmu la. guddi keroog bu yent bi fe lool ba nag malaaka yi dañuy wàcc ba ci asamaan su mujj si jàkkaarloog jaam ñi bu du leen gis nag naan ko yow yàlla sunu borom subhanahu wa taala sa jaam ñii nga fanaalee di la jaamu na nga leen jéggal xataa matlaxil fajar nga xam ne sa fajar gi xar dañuy jël jëfi jaam bi yóbbu te ku ne xam ne ne malaaka yi ñoom bu ñaanee yàlla da koy nangu ndax laa yaxsuuna maa amar wa yafaluuna maa yumar du ñu mooy seen borom te lu ñu def yàlla moo leen ko digal. ñoom malaaka yi du ñu mooy seen borom te lu ñu def yàlla moo leen ko digal kon ñoom guddi keroog dañ tiñu jaam ñi da leen màggal ci lu baree bari kon muy lu yaatu lu bari ngëneel loo xam ne bëgg na nit ki jëlee ci taqwallah. waaye nag nit ki lan nga ci jànge mooy moom milliardaire la moom millionnaire la moom am na xaalis benn la ci def xëy na yor na xaalis ci poosam mar na xiif na sañ te lekk sañ te naan waaye wóor na ko ne bu ngoon jotee bu demee këram day ndog ba suur naan ba màndi bu ngoon jotee. waaye am na jullit boo dëkkal nga xam ne bu dee koor ak bu dul koor moom du lekk du naan ndax amu nga jàng ci ne xiif bi liy métti man dëkkee ma ko de mais sama mbokkum jullit mi moom du ko dëkkee nga jàng ci nag ne xiif daa métti kii ko dëkkee kon naa koy dimbali. waaye su ma koy dimbali ndimbali na ànd ak sutura ndimbali day ànd ak sutura kon xiif li muy métti yow mu wóor la ba ngoonee nga fàtt ne mas ngaa xiif am na jullit ñoo dëkkal ñoo xam ne ñetti fan seen kër ci dafa tàkk. képp ku dëkk Touba gi wala nga dëkk Sénégal yaa ngaa toog ba midi ab baay teel wala ko wax tàllak bi jaaw gënoo ko ci juddu gënoo ko doon as gor gënoo ko doon murit mun la kër ga cin toog fa fii yaakaar naa ñu baree bari dundan loolu dem ba midi 1 heure dajeeg muskaalaf moo xam ne mën na la maam mun la kër ga cin toog fa te wax tàllak bi jaaw te liggéey dañuy def wóor na la kii mënul liggéey bi waaye as gor la te mun a sàcc nga jàngat kon xiif bu tar boobu xiif bu metti boobu naay dimbali borom njaboot yi naa ciy jàng ne kat yàlla kat kon dafa jëfandikoo rek wala xadd karam naa waaye tey waroon maa def man mokk ca ñay tàllal loxo te loolu sëñ Mbàkke sama loo mas na joxe bind bu bees ci këram gi ci taay génn tekk saal bi fees del mu jooy fa jooy yi métte daan na li ma jooyloo mooy ñii ñëpp soxlaa leen tëddi te bi leen soxla dalee man sëñ Mbàkke la seen xel dem te xam nañ ne ba mu fi nekkee seen yaakaar yàlla da ko tas ci man te man bu fi nekkee jaalee ko jox waaye yàlla man naa boole man Muhammad ma bokk ci ñuy laaj tey ndax yàlla moom xamul maay doomi diw moo tax sëñ Mbàkke Sow loolu moom daan wax ne ak bëli wunaa lu gën a wex ajun dégg ci ndox ba pare fajuñu ko xam nga loolu mooy lan maam soxla si junni mu wóor na ma Seex Xewal mën na ko faj ndax xam naa ko ñoo dëkk te moom it xam na ne mën na ko faj ma bàyyi sama yitte dem ba ca këram wax ko mu dëkk pare faju ko sëñ Mbàkke ne ak bëli wunaa lu gën a wex ajun dégg ci ndox ba pare fajuñu ko kon ndimbal
dafay ànd ak sutura soo jàngatee nag kii metti bi jàngat loolu mu metti nga fexe nag ba boo ci jógee ngay dimbalee léegi nag bu koor gi jàllee yow jullit bi ngir nga natt ba xam koor gi yàlla nangu na ko wala nangu lu yomb xam la loo daan def ci lu bon rek koor ñëw nga bàyyi ko mu war a dem 15 jours la koor naa ci lu bon rek sa koor nga baaxul mel ni julli rek képp koo xam da nga julli te mënoo bàyyi mooy yàlla mënoo bàyyi sàcc bi jàmbur sa julli gi baaxul inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar julli dafay dox diggante nit ki ak ñaawteef nga julli def ay ñaawteef yonent bi wax ci hadiis ne bu leen gisoon ko am ak dex ci buntu këram ndax yi seen sang juróomi yoon ndax moom dana des ci yaram yi benn tilim ñu ne ko laa saxaaba yi ne ko loolu mënut nekk yaa Rasulullah ku sang juróomi yoon di tilim mu leen kasaalika mislu salawaatil xamsi julli juróom noonu la mel ko inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar nga julli pare mënoo bàyyi sàcc kon julli gi yow joxu la ragal yàlla kon koor nit ki bu ci jógee moom mooy nat jàngat boppam xam nag ba xam moom koor gi yàlla nangu na ko mooy lu baax li mu daan def ci koor gi ñëw mu yokk waaye diine Sénégal moom mooy koor bu ñëwee jàkk yi dañuy fees dell bu ñu nee weeri feeñ na bu ñu naafi la jàkk yi dañuy dolli tàpp yi te naafi la bu ko waa Tuubaa gépp doon def sëñ Muntaxa di ko jiite nga toog fee ne man naafi la amoo benn bàkkaar amoo tuyaaba de waaye amoo benn bàkkaar nag nit ki xàmmee farata ak sunna nga gis koo ki nga xam te ne mooy rey boppam ci naafi la gi ci da ko jiitu moom julli yow koy nax julli woo gee naafil la bénéfice la soo ko defee ne am tuyaaba waaye boobu du am bàkkaar kon nit ki faaw muy ràññalee li baax ak li gën naafil la day fekk li la war sa diggante sa borom subhanahu wa taala nga di ko def ba noppi di ci teg gëneel yee nag bañ a neenal guddi gi waaye yow doo julli doo def dara am ci jàkk yoo xam ne bu ñu demee ba weeru koor jot xale yi nga xam si ne jàkka ji dañ fa jaar ñoom ñooy organisé wu bu kee tey bu soir kee tari ñetti sib bu kee soir kee tari ñetti sib su weeru koor jàllee déwén la ñëwaat ci jàkka ji bu doon looloo kay fekkoon yàlla loolu ci bëgg julli farata gii li muy metti mooy dee ko sédd ci kaamil alxuraan te ku ne xam ne loolu mën naa nekk ndax dégg ngeen fi kilifa gu baax sang ba ñu ne kaamil bi da ko daan naafila ak sëñ Abdourahmane Lo kaamil ñu ne ko daan naafila kon fekkoon yàlla alxuraan lañ taamu kon danaan kon julli farata bu nekk neen ko séddale kaamil alxuraan bi te wax lu métti moom julli bi dana ko def ndax julli moom lu yàlla digle moom suñu ko bañ a def kon nit ki day xàmmee sunna ak farata bu xam ne nag bu kenn naafila ji waaye ne nit ki def farata ba noppi doo ci teg naafila kon loola la ñuy tëjee ci point bu njëkk bi ndax ñetti mawdo mënu la xaj ci li ñu am ci ab temps ñaareelu mawdo bi moo nekkoon suñu diggante ak ñaanal wañaw li ñu war a xam mooy bala ñoo xalaat loola mooy li kulli jandin mashar mooy kenn ku nekk ñun bis dana ñëw ñu wàq ba mu xool ñu suul la te bàmmeel di wàllu morom ja bàmmeel di wàllu morom ja sëriñ bi nga yaakaar sax bu nelawoon nga nelaw ñu boole leen ci benn bàmmeel suul malaaka bi bu ñëwee kenn ko ne daal taaj laaj la ndax yàlla moom xamul maay doomi diw te la ma waxoon ne dëgg te ku ci ne ak koo mën a doon daan na wàq ba mu xool suul la te nan ko suul moom ñëppay d'accord ñu lu la bëgg nan ko suul ci biir pax mi ni mu metti ñëppay d'accord doom day d'accord soxna d'accord taalibe d'accord nan ko suul ñëppay d'accord waaye nan ko ak fee di ko xool 24 heures nga soof nit ñi 24 heures rek ñëppay dëppoo ci nan ko suul ak suul ni mettee waaye ñun dañuy jàpp ne dañuy dem armée di suuli nit ñi rek di del si waat suñu kër toog waaye nañ jàpp ne di gën a ñëw ñu dugg ci armée ñu doon ko ni suul ñoom way faatu yi dañuy def bis bu set dana woote junni yoon way faatu yi bis set dana woote junni yoon ci ñun xam ñëpp di sàkku ñaan Sëriñ Tuubaa wax ne waar xabul asiyaat am war dardu ila dunya maal hayat wala shay'atan faqat ñi faatu liñ gën a bëgg buñ ne woon doonte seen saala benn naafila wala benn ruko wala benn askar wala benn salaatu ala nabi ngir mu jariñ leen daa am jëmm joo xam ne bi ñuy waaj a faatu ñetti kàddu la wax roog a wadd dane aka neexoon mu sori aka neexoon mu jege aka neexoon mu yees roog a wadd mbokk yi nag ñetti baat yooyu jaaxal leen aka neexoon mu sori aka neexoon mu yees aka neexoon muy lépp loolu la wax roog a wadd ñu dem laaj borom xam-xam yi ñetti kàddu yooyu borom xam-xam yi yàlla may biñ duggee ci xalwatu ba génn dañ ne moom da yu baax yi mu doon def daa am ñett yoo xam ne da koy rëcc ngir bu doon tey mu dolli ko aka neexoon mu sori ñu ne ko mooy lan mu ne daa amoon jàkk ju nekk ci koñam mu def waxtu mu jot mu dem ci jàkk ji julli ji bu waaj a gën adduna nag mu gis jéego yooyu mu dem ci jàkk ji jéego yi yàlla di ko tiyaabu di xëju fenn moo tax mu ne aka neexoon mu sori maanaam jàkk ji ko jege woon mu jee julli ji la gis ba muy dem
bi waaj si faatu mu gis yàlla di ko def ay xéwal si xëyut fenn moo tax man ak a neexoon mu sori ak a neexoon mu sori nga xam daal rëccu jàkka ja lim ko jege ndax tuyaaba jooju ak a neexoon mu yees daa am ku ñëwoon ci këram di ko lewaat dugg lu mu sol mu xool yére ba ci gën a màgg xam daanaka da ko waaye sànni jël ko jox ko yére bi li muy màggat yàlla jox ko ci tuyaaba ju xëyut fenn mun ak a neexoon mu yees ak a neexoon muy lépp ñoo dafa leen mbur di ko lekk bu waaj jeex dong bi ñëw ne laara bi laaraan mu jox ko nga xam ne baat boobu sax dañ koo yàq yaa rabbi yaa raxmaan lan daan wax waaye ñu yàq naan laara bi laaraan kenn mënu koo tekk nga xam ne li dagg mbir li muy tuuti yàlla jox na ko tuyaaba ji xëy fenn moo tax mu ne ak a neexoon mu sori ak a neexoon mu yees ak a neexoon muy lépp waaw loolu waa ji rëcc ñun ñi ku ci nekk mën koo am bu set maanaam loolu waa ji rëcc ñun ñi dund kenn ku nekk mën koo am bu set ndax ñun dama gudd te mburu maa ngi fi yëre yaa ngi fi jàkk yaa ngi fi waaye ñun duñ ko am de kenn duñ ko am duñ ko am mukk ñooy nag suñu bopp na xool lu tax duñ ko am li ko waral ñun dañuy def yitte yépp jox ko xaalis moo tax benn waykat sax daa ne woon jamono ji jamono yëre la ak mbubb mu jot soo ko amut soo amul yëre ak mbubb mu jot ñu ne kii la ko jot waykat bi daal koy tëgg daan ne haza samaanu xaalis wa mbubb mu jot fa in lam takun maxaka xaalis wa mbubb mu jot fa xii la kii la ko jot wax na dëgg de haza samaanu xaalis wa mbubb mu jot fa in lam takun maxaka xaalis wa mbubb mu jot fa xii la kii lu ko jot nee na doomu xaalis amul mbubb mu jot ñu ne kii lu ko jot nga xam ne kon loolu mooy tax li ne wax moom duñ ko def waaye way faatu yi dañoo tumuraanke way faatu yi dañoo rafle ndax yóbbaale woon dara la ñu yóbbaale woon loolu lañ daan jëf ci lu baax te ñun ci bopp ñu ngi jëm ci tiraay bu yàgg bu sori Sëriñ Tuubaa ci boppam bu demee ba jël xalimaam di bindaan walitaxalil mawta raatan wa mafraatan min kulli sharbin wa karbin baaxa yallaahu Ahmadul Xadim yaakaari jaam ñi moo bind loolu moom Sëriñ Tuubaa na nga def faatu muy sama noflaay xat ya ak tartare ak njàqare ak ayya mën naa ci mucc mu Sëriñ Tuubaa ci boppam wees foo daan ne falaa takkilnii ilaa nafsii fa ahlikakum mujibanii aysama adawaka yàllaaw bul ma wéer ci kenn yow yàlla bul ma wéer ci kenn la Sëriñ Tuubaa wax kon nag mucc mooy li jafe moo tax nit ki buy dund kent lay kattan lu man ci lu baax na ko def ndax yéen la woon seen kër yi bu leen def seen néeg yi ay bàmmeel ñu ne ko yow mi yàlla yónni suñu néeg yi nan nga koy def ay bàmmeel mu ne néeg boo xam ne saa boo ko duggee ñaaw rek ngay def néeg boobu bàmmeel la néeg bi doo fi naafil la doo fi jàng alxuraan doo fi jàng xasida doo fi def askar yàlla saa boo duggee da ngay nelaw néeg boobu bàmmeel la ma suñ waxoon ne wàcc leen lal yi te sajj der yi bu ngeen demee ci bàmmeel da ngeen tëdd ba tëdd du ngeen bëggul a tëdd tëraay bi daa yàgg de tëraay ba dafa yàgg kenn xamul kañ la te genn wet ngi tëdde muy lu metti dañuy wax ne képp ko am mbokk mu faatu wala sa xel dem ci jullit bi faatu nga bëgg yàlla jéggal ko lii may bëgg a wax kenn ku ne mën nga saa boo xëyee def ko ay yoon te mut sax juróomi minute te dañ ne koo ko jàngal ñu jéggal ko koo ko jàngal ñu jéggal ko te loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax da ngay teewlu yaa xam koo ñaanal ba neexee nga lim mbooloo mu dul jeex ba neexee nga lim jullit ñëpp da nga def faatee ñeenti yoon Ixlaas ñeenti yoon Fàllaxi ñeenti yoon Naasi ñeenti yoon salaatu ala nabi boo jekk fukki yoon ak ñaar lii mutu juróomi minute te lii koo ko ñaanal ñu jéggal lii koo ko ñaanal ñu jéggal ko te mutu juróomi minute faatee nga def ñeenti yoon alhamdulillahi rabbil alamin ba ci wàllu daal de ñeenti yoon Ixlaas xul wallaahu ahad ñeenti yoon Fàllaxi ñeenti yoon Naasi ñeenti yoon salaatu ala nabi moom boo man fukki yoon ak ñaar mbokk yi lii wala neexee julli juróom loo def ndax lii moom mutu sax ñeent juróomi minute nga pare ci te lii koo teelu ñaanal ko ñu jéggal ko xamoo jullit bu teelu bokkum jullit ñaanal ko rek yàlla day nangu ñaan googa te ñoom boo leen di ñaanal ñoom dañ lay ñaanal te ñoom dañ leen ci ay bàkkaar ñun ñoo nekk ci xay bu ñun ñoo xamul ñoom lu nekkee waaye ñoom dañ leen ci kumpa ñu ngi jàkkaarloo ak ñoom di xam moo tax ñuy dëgg sax nit ki soo war juróom génne adduna jëf yu ñaaw yi comme yenn xeeti mooy yàlla yi yooyu mu koy bañ a def ndax dañ koy wan way juróom fa mu tëdd dañ koy wan mu koy gis xam ne doo moo jëf lii day am gàcce day am kersa day ruus su fekkee daa jëf lu baax nag lu mel ne jotaay yii dañ koy wan way juróom dafay sant di ko puukarewu ci ñam nekkal fekk nga jàng xasi dañ koy wan sa way jur muy puukarewu waaye bu da ngay mooy yàlla yi ni nga ko koy defee noonu lañ koy wan sa way jur moom ñoom fa nekkal nga day am gàcce day am kersa bu yàgg sa lay ñaanal yàlla ngir nga faatu fekk si ko ndax du mën a am te kersa boobu waaye bu dee jotaay yu taaru yii sa way jur da koy gis de kontaan di bëgg ci yow kon nit ki nay teewlu ñam fa bàyyi
ñam war a fekk ji di leen ñaanal. dafa am kenn ci sahabatu rasul dafa mas a romb ay armeel gis gaa yu bari di xëccoo ay lixlaas yi mu fa sànni mu gis benn waaye bu toog fële moom xëccoowul deful dara mu laaj ko mu ne ko man dafa bàyyi doom ju baax ju may ñaanal xéwalee mu may fekk fii. ñeneen xëccoo mu laaj ko kenn mu ne ko man de bàyyi naa ko doom bu dul sax waaye dama teewlu mukk di ma ñaanal. kooka bi mu xewee dafa dem gis doom ja wax ko doom ja jooy jooy méttee jéggalu suñu borom commencé di ñaanal waajur moomee saaba bi daa jaaraat ci armée la ci gisaat sa waajur moomee nekk ci xéwal yi gën a rëy xamoo ñaan dana jëlee nit waxuma nit ku doon sawara de waaye nit day nekk àjjana ngay koy ñaanal ba yàlla jële ko ci àjjana ji suufe yóbbu ko ci àjjana ji gën a kawe ndax àjjana yi toolu ay daraja de mais nit mën naa nekk ci àjjana ji suufe nga di ko ñaanal ba yàlla ñu jële ko ci àjjana ji suufe yóbbu ko ci gën a kawe nga xam ne julli may ko koor may ko julli may ko troisième point. waaw kon dinañu dugg ci troisième point bi. Pastef mooy troisième point bi. Pastef mooy ni ñu ko waxee mën nañu koy jëmee himma ñu ngi ko mën a jox misaal nag dafa bari. Pastef mooy lan Pastef mën ngaa njëkk a jël Sëriñ Mbir Asan lan la wax Sëriñ Tuubaa wa himmati zukr rabbi laa sharika lahu muy lu doy waar benn waxaat ko ne it bu ma ngi xëlee doon sa gan man ngërëmal yàlla muy ridallah moom lay sàkk yooyu ay nattuwaay la Pastef ay nattuwaay la mooy nit ki ci diggante ak boromam ci diggante ak sëriñam taxawaay yam koy am dafa war a nekk taxawaay bu dëgër loolu nag loo koy may mooy la téere waxoon ne man talaba al wusula lil jalil falyaxtasim bi sunnati rasul bi an wilayat wa mati an la yamin fi sairi wa batin ani sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama rabbi bi tarkil aada foofu la sëriñ bi taxawee muy sëriñ bi taxaw ci di digal nit ki ci jëf lu bon ak di wax lu bon wala mu boole ñaar atarbiyatu bil maqal atarbiyatu bil xaal bal mu di ko digal lu baax mu di ko def wala mu koy tere mu koy jëfloo ay jëf yoo xam ne day tax mu bàyyi lu ñaaw sëriñ bi day taxawee ci diggante yooyu waaye diggante Pastef bi jëriñ nit ki mooy nag yow Pastef bi mu bari bari lépp looy mën a def yow bu ci gis sa bopp am lépp looy mën a def bu ci gis sa bopp waaye nag Pastef si jamono jii daa xaw a manqué lool ci diggante sëriñ si ak taalibe yi da nga toog sax nga dégg ni la sëriñ bi xaalis bi nga koy jëbal ay oto rek la koy jënd ay kër la koy def waaye da ngaa yow léegi da ngaa bëgg moom mu lakk ko moom léegi xaalis moom loo bëgg sëriñ bi def ko yow ñu koy jëbal bu tabaxul kër dafa ay kër duñ ci oto suñu jëb yi rek xaaral koy lakk kon day mel na nga koy jox ak xol bu tàng maanaam dañuy wax ne Gaynde Fatma xamoon ne addiya ndénkaan la yow ginnaaw da ngay jël di joxe te yaakaar te parit ëllëg yow poste bi nga am da ngay xam ne man yàlla laay jox ndax yadullahi bu ñu ko déggee yadullahi yow doo jàpp ne yàlla dafa am loxo ñun comme suñu loxo yii waaye bu ñu nee jaayante leen ngeen jël seen loxo ngeen teg ko ci kaw loxo bi yonent sa dana mel ne sama loxo ngeen ko teg man yàlla bul jàpp ne yàlla comme suñu loxo yii déet doo ko tege noonu sëriñ bi mooy gindi bi dox sa diggante ak suñu borom subhanahu wa taala yow mënoo ñàkk yàlla sëriñ bi am yàlla ngay wut ci moom yàlla xoolal sëriñ ñaan jóg wala sëñ mu deew paxa daan dugg ci àll bi wut ay yari Dakar di ko dóor yaram yi ba yaram bi rocceeku dañ ko laaj ne ko mu deew paxa yow loo jublu ci lii dane mën naa am bis ñëw sëñ Tuubaa soxla addee junni te man mu deew paxa moom boo ko laaj te ëmb ko daa ko ranal rek ba bëgg a tee ñëw ay dóor man ba bëgg a tee la ñu ay dóor moo tax mooy sàcc mooy entraînement ci bu ko sëñ bi soxla woon nga xam ne bis boo xam ne wax nañ sëñ bi ko laaj addee junni mu dem ci dëkk fekk ñuy yuuxu xale bu faatu mu ne mën naa koo dekkal te nee na man bi ma koy wax wóor na ma ne moom xamul ñu dekkal ak néew waaye dama naa jot ci junni bi nee na bi ma joxe junni bi denc naa ko foo xam ne moom man faatu rek kay tax jotaat ci junni nee na bi ma tiimee nopp gone gi dama ne jërëjëf sëriñ Tuubaa mu juróom ñaari yoon xale bi tes ni fekk na seytaane ko jàpp pas-pas la am pas-pas la am sëriñ bi fekk si ko ci pas-pas mooy lan Cheikh Ibrahima Karam bi mu dajee sëriñ Tuubaa ci ñeenti fan ci weeru koor bi mu gisee sëriñ Tuubaa dara am ko xelam ne nag ñaar fukki fan waaye waxtaan yi moo ñu may loolu waaye kon daan leeral ñaar fukki fan waaye seen gisee ci ñeenti fan lan gisee ci weeru koor waajtaay wa moo yàgg ba wax ko ba ca ñaar fukki fan yee sëñ Moussa Ka ne ñaar fukki fan ci weeru koor ma ba xale bis ba ndax mu wóor Cheikh Ibrahima yaare yi pexe waaye ñeenti fan lañ gisee sëñ bi ni kii xobu xel la ëpp na gi mu ñu def waaye ba mu ñëwee lan la ko wax damaa topp tànk bi yàlla ba mu ñëw fii
xamal ko ne sëriñ boobu bu fekkoon ne fekk moom ci bàmmeelam la wax ci bàmmeelam dinaa fa taxaw ak pas-pas ba loo bëggoon ci yàlla ma am ko waaye pas-pas bu ëpp boobu la fekk sëriñ Tuubaa sëriñ Tuubaa dina ko bu ma wóoroon ne man yeneen bi saa am na mos ma koo gis mos ma koo dégg waaye xam ne am na mu wóor ma ne asamaan si moo ko daan tiim suuf si si laa ndox sama pas-pas dinaa ci amee lépp loo bëgg kon diggante pas-pas bi nit ki am mooy sëriñ bi mbokk gi ngeen bokkoo doo ko xool jege gi nga ko jege doo xool yàgg gi nga yàgg ci moom doo xool doo ci jëf dara ba ciy gis dara nga xam ne sëriñ beeg taalibe yi kenn mënut a ñàkk moromam ji ndax sëriñ sax daa waxoon ne ab sëriñ bu ko taalibe noppee topp mu noppee doonu sëriñ bu la taalibe noppee wër napp laa topp nee na benn waay ngay doon soo bëggee dugg ca war na yeex yaay tàqal sa bopp ndox soo bëggee jàpp yaa jul sa bopp ndox benn waay ngay doon boo dëkkoon ci koñ bi doon arasta nga ñëw nga fay dem te kenn xamul ci waa koñ bi benn waay lañ lay jàpp bu la mënee may añ man la ko may la ko bul la ko mën tay dina xool rek waaye ku dig nga ak sëriñ taalibe yi moo tax dañoo mënta ñàkkante dañoo mënta ñàkkante ku ci nekk dafa am wet gooy fi loolu la ko mën a misaal dafay mel ne ab néew bu nekk ci loxo yi ki koy sàng xam nga néew bu nekkee ci loxo yi ki koy sàng moom xam nga ne amul yitte si amul benn yitte ci néew bi su paree da koy jébbal ña ko joxoon waaye néew bi ku ne xam ne buñ xasee faaf luñ ko mën a defal ci kaw si lu denc ko ci biir suuf amul na ko gënal di gën sëriñ ak taalibe bi noonu lañ mel néew bu nekk ci loxo ki koy sàng moom lu sàng ba yàgg su paree moom da ko jox ay mbokkam waaye néew bi dañ koy jébbal boromam kon taxawaay yooyu ñaar yooyu mooy taxawaay yi fa la ñu rawantee loolu nag kenn ku ci nekk ci da koy natt ci exemplaire yu mag a mag tey loolu boo ñëwee ci waa kër Serigne Touba yii kenn ku nekk ci ñoom Serigne Touba mooy sa jur waaye dangaa jaay njuréel bi jënd ko ak taalibe Serigne Bara borom kàddu gi lan la wax taytu kulli bilaa nasalin mustasliman lil xadim muxbitul xidami Serigne Mamadou Lamine Bara borom kàddu gi moo bind loolu damaa jël lépp jébbal ko yàlla waaye bi loolu jàllee damaa jébbal Serigne Touba mu doon sama kilifa doon sama sëriñ Serigne Touba mu lan la wax xalaqtu kulli li karimin wa baxa taw bii ikraamin wa xoltu bax baxa damaa jël sama lépp jébbal ko yàlla mi ma jaajji jaajëf teral waaye kan ma la gëdal Seydina Muhammad moo tax boo xoon ne laqad sabaxtu fa laa yaxfa ala ahadin illa ala ahadi axzau mawlaahu dum naa ci yàlla ne man Ahmadul Xadim jiitu naa ci sama jiitu gi nëbbul ci kenn du ko yàlla toroxal dëggu yonente bi am pasteef ba mujj mu ne la mu axsamtu billahi anni li nabi abada xillun wa hibbun wa ma abaw yaa baaw dum naa ci yàlla ne yonente bi maay xaritam maay soppeem lu ma neex neex na ko lu ma naqari naqari lan nga ko may mooy bëgg gi ma bëggoon rasulullah sallallahu alayhi wasallam pas-pas mooy lan mooy li sëñ Tuubaa waxoon yonente bi sëñ Tuubaa daa xam ne mu àndoon ak yonente sallallahu alayhi wasallam ñuy dox ak dégg war koo jam ma gis dégg gi damay jël sama lex bi ma teg ko ci kaw dégg gi yonente bi jël tànkam teg ko sama kaw ba bi jóg ko jàll dégg bi sama lex bi jàll xaj li ñu xaay ci rijli mu taba ñun ku ci sëriñ jaral loolu dañuy waxtaan gis ak dégg bu taxaw sa sëriñ war koo jot ñu sa lex bi ak lex karam ni mu saasibule si xewal nee na moom la yàlla may fa nga gudd rek ba nga ànd sëriñ ci ak mbooy xam nga foofu dañ ci nekk lu xoromu ci ñax pas-pas leneen la pas-pas maanaam ànd sëriñ mu mat sëriñ mooy tax tamit nit ki di def yoo xam ne tey bu ko def métti bi mën na ko bañ a yëg métti ba mën na ko bañ a yëg nam ko war a yëgee ndax dañuy wax ne taalib bi daa ànd sëriñ bi ab sëriñ la bi ñu àndee ñu dox ba ci àll bi génn gaynde traversé leen ñoom ñaar képp ci digg àll bi sëriñ bi daal di wax garab bi ba mu dajaloo ci benn côté bu jël ñaar daal koy fëgg daal di ko sëriñ bi da ngaa nar a daw mu ne ko incha allah incha allah xam nga yooyu mooy chaque jour sëriñ bi mat sëriñ te ne saxaaba yi ànd ak gaynde taxaw ci kanam am ku ñëw jàpp ci nopp gaynde gi womat ko ba mu tegg yoon wa xam nga boo ragalee yàlla lépp lu yàlla bind lay ragal te sëñ Tuubaa ko bind falaa yaxaafu wala yarju wara samanan isil wi xaay tox ni anil kinani boo ragalee yàlla lépp lu yàlla bind lay ragal lépp lu yàlla bind lay ragal ndax Sëriñ Tuubaa loolu traversé na ko waaye kon lépp muy ak ci nit ki pas-pas bi ñu am ak dog ak yaqin bu wóor ko lii bu ko tee yàlla képp la cay gis nattuwaay yooyu la ñuy nattee jullit bi moom jullit da war a xam ne lor ak njariñ du bàyyi koo ci nit ci yàlla lay bàyyi koo yàlla moo mën a lor moo mën a jariñ mi ngi mel ne kon ñu ngi junj ne waxtu yi mat na lu ci borom bi la lu ci dëng man la wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin kon
lor ak njariñ nit ki day am gëm-gëm ne ci yàlla la nekk waaye li def lépp nag ay asbaab moom mooy am ay asbaab mooy lii dañ koy def ngir nga mucc ci lii loolu mooy ay asbaab ndax yàlla bëgg kuy sabablu ndax boo sabablu da ngay am taxawaay boo xam ne rek yàlla mën na laa jépp nga xam ne kon nit ki su xasee bale aslamtu nafsi amutul lu muy tànnal boppam kàddu sëriñ bi waddee amul débat kàddu sëriñ bi bu xasee ba wadd amul débat amul xalaat maanaam loolu ñaa wax sa xalaat waaye fii léegi sëriñ bi day joxe kàddu ba pare ñu toog ci mbedd mi nan ko jàngat nga xam sëriñ moom kàddoom ñu dañ koy jàngat teg ko ci pénc fi jàngat waaye nag bu dee li ñu wax dëgg la sëriñ moom kàddoom bu xasee ba daanu amul jàngat amul commentaire amul waaye nag sëriñ moom day wax mu neex ñuy jëf mu naqari ñuy jëf bu fekkee la ñu waxoon dañut ndax sëriñ bi doo ko yaakaar adduna ak alaaxira nag sëriñ bi doo ko yaakaar adduna ak alaaxira benn nii dox seen diggante nga jàpp ne man ngaa nax sëriñ bi da ngay nax sa bopp wala li nga topp xamoo ko ba xasee ba wax sam'an wa taa'atan dégg ak topp rek a ci am amul deng ci dara te loolu ko sëriñ Tuubaa jàngale ca xasi ca bayitam yooyu saa bu sa diggal sëriñ wadde rek nga dem jëfale ko loolu mooy man taxallaqa bi waasilin wasal wa man taxallaqa bi aktisin fasal mooy yow da ngaa bëgg a jéggi dex gi di nga war a jéggi dex gi nga fekk gaal gu bënn nga yëg ci xam nga gaal gu bënn nan nga cay yëkkaloo dee ci ndox mi waaye tey boo dee ci ndox mi lépp ci nit ñi bu ñu xam ne ci gaal gu bënn nga duggoon dañuy xam ne la tax nga dee yaa ko def waaye boo ñëwee fekk gaal boo xam ne dara bënn ca capitaine bu xam ne def yor ko yow nga mucc moo gën a yomb nga faatu loolu la wa man taxallaqa bi waasilin wasal wa man taxallaqa bi aktisin fasal mooy sëriñ boobu la ñuy wax sëriñ bi nag bu ñu xam ne ba nekk ci moom la sëriñ si waxoon ne jébbal wax kese la boo nee jébbal naa rek dégg nañ ko waaye lan moo tax nga xam ne jébbalu nga Cheikh Mamadou Moussa Karim daa am tan ko jébbalu ci moom bu ñu jébbal ab saak weer saak bala jébbaloo waaye ba mu ne la ko Cheikh Mamadou Moussa noppee gis ñu def ba mu yàgg taalibe faatu ñëw na ko sa taalibe di sàngam daf faatu sëñ Maodo ne leen kooku dama sëriñam ba coow la ba ne saak ba mu jébbaloo woon saak bi moo cëpp ci kanam Cheikh Mamadou Moussa mu ne saak bi moom mooy seereem nga xam ne kon moom jébbaloo ba mu faatu ab saak doo nga la fa bàyyi kon nit ki bu xasee ba jébbalu it li naan li sëñ Mbere sama waxoon ne man shaarahu li udan aw shaarahu li nadam aw binaara min xayri nasiati moom taal bi day taxaw foofu wa kullu man xadamani aw saara fa najjihi waxfir la aw saara képp koo xam ne liggéeyal na ma wala mu bëgg ma wala mu saare ma na nga ko jégal wa kullu man ahadani aw maala inni fartuqu huddan aw maala képp ku jéng jëm ci man Cheikh Sidiya Baba lan lay xool toxturu sayyi'aati wa yu'taa xayra aw mudaa'afal asamaat kon diggante taal bi ak sëriñ bi loolu mooy lii leen di lëkkale moo tax mag ñi bu njëkk bu nga xam ne jébbalu ci kër amul sëriñ mu doon seen sëriñ seen xale bi am ñett ak jàpp juróomi at chaque jour bu ñu ci sëriñ bi dañuy ànd ak moom te buñ demee ba siyaar yi ñu ay juróomi di leen jox ko ngir nga xamal ne ko kii ba liggéey boo ko nuyu doo ko nuyu loxoy kese loolu yaakaar naa ñu baree bari jaar nañ ci loolu ànd ak sa wajur muy siyaar sëriñ bi jox la juróom ak xale ni mu bëggee xaalis waaye juróomi da lay xamal na nga ko jox sëriñ bii ñeneen sabab bi am na sabab bi yow ba liggéey kii saa boo ñëwee boo ko nuyu loxoy kese kon yooyu ay taxawaay la xam ne saayir si taalibe yi ñoo ko yore saayir si taalibe yi ñoo ko yore waaye baatin bi moom su buñ ko lijjanti saayir si xam nga mooy lan saayir si mooy comme nii que sëriñ bi daa war a événement fexe nañ ba coiffé événement bi mu jekk màggal gi daa ñëw fexe nañ ba defar baas bu rafet fexe nañ ba am animation ña ngay waxtaan togg nañ ay berne loolu mooy saayir si kër gi gis nañ ne bâtiment bi daa ràpp dañ ko war a daaneel nañ ko loolu ñëw yoon sëriñ bi nekk ñoo ko war a def baatin bi buñ ko lijjanti maanaam buñ ko lijjanti waaye lépp ci ñun sëriñ bi da nga koy jàppe yow comme yow ni nga doone rek doomu aadama nii yow noonu nga ko natte nii loolu dëgg la doomu aadama leen nii waaye nag ngëneelal yàlla moom moo yaatu maanaam jagley suñu borom moo yaatu mu ne fi tolloowul ay daraja mu ne fi tolloowul ay daraja ay xuutiyaat dafa am kenn ku nekk ak jagley boppam moo sëriñ Tuubaa sax ci xëj mën a waxoon nañu wala tuxasis fadla rabbin xad ala bisi taqaddumin faqat fatajala is rabbana urifatan waqara maa xaala na xablu wa asura te Masaalikul Jinaan la waxe suma jumul daañ ne bul jël ngëneel la suñu borom nga jox ko borom deri weex yi jàpp ne naar yi képp ñoo ñu baax mu ne déedéet fa laysa yujibu suwaadul jismi zafahatal fata wa soxal fahmi ñu lu yaram taxul nit ki dof wala mu dese wala mu ñaaw dégg kon nit ki du natt sëriñ bi nattuwaay boobu jàppe ko comme doomu aadama boo xam ne
doomu aadama boo xam ne rek nii mu nekke moom noonu la nekke boo ko nattee foofu sëriñ bi rek da ngay juum defal na kon yow kër sëriñ bi ci boppam wormaal gi day aj sax ca tey bu meloon sax gàtt bi sax sëriñ bee ko moom wormaal gi dafa war a wàcc bi ca loola waaye ñun am nañ ay référence yu mat sëkk am nañ ay royuwaay yu mat sëkk ci yoon wi ay royuwaay yu mat sëkk ci yoon wi am nañ ko yoo xam ne mën nañ caa roy fa ñuy daane la nag ci ay royuwaay mooy la sëñ Mbay Falloo waxoon sëñ Mbay Falloo bi sëriñ Cheikh Mbacke toogee ci xilaafa gi daa ànd ak mag ñi dem Taïf ba mu ànd ak mag ñi dem Taïf jàpp ci mbalgaane porte bi daan ne saatu mag ñi génnee saatu yi jox ko sëñ Mbay mu ne wat leen bijaaw yi ak sikkim yi ak mustaas yi ban ko watee mu ne bopp weex tàll ak bijaaw sikkim ba ne lëy mustaas yi ne ñaaw ni ko sëriñ bi jëmee ba ko jox digal ne ba àddina sosoo ba léegi ku fakkastolu Cheikh Mbacke te la Cheikh di door a toog wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin shukran lak macha allah sëriñ Mor bu baax gërëm ci kàddu yi am solo yi nga xam ne niñ ko sàkk woon def nga ko ñu doon si ñor mel ne kontaan na ak daanaka liñ cee def moom ndax liñ sàkk woon daanaka xëju ci waxtu wi mu di Ramadan ak mubarak bi ñu nekk wax dëgg yàlla dañ ci wax doy na sëkk ndax dañuy fàttali ni nit ki da nga dëkkaale doomu aadama sax dañuy samay wëlëre lool muy xiif ak mar ñi xamoo ko waaye kon suñ borom tax nga mën koo xam ci weeru tedd nii ba ca des muy ragal yàlla bi nga xam ne moom suñu borom jublu dama waxe ne kutiba alaykumu siyaam bind naa ci leen koor ni ma xam naa damay jàll ka suñ ba tool ci fi jëmee sax ma ñëw ñun rek nag suñu borom dogal am na ñu jiitoon mu dogal def nay minute de kon loolu di am solo mi daal la mooy conclure rek ba ca topp muy risaala bi nga xam ne moo gën a foor ci àdduna alquraanul karim bi nga xam ne ci la ko suñu borom wàccee war a conclure rek naka noonu information bu ñu nekkoy suba ba léegi mu di laylatul qadr ni mu ko waxee ci la wàcc ci Serigne Touba daa ci def ay ngëneel yu bare bare loolu lépp kon ñu amee ko ci weeru màgg yi nga xam ne maanaam ba léegi def yëf ñëw dégg maanaam ba léegi digg bi yërmande mujj gi gore ci sawara kon muy weeru fonk woo xam ne suñu borom fonk na ko lool war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ba ci topp muy ñaanal way daw yi wax dëgg yàlla muy loo xam ne jaroon na ñun ñëpp mu dajale ñu fi ndax li mu fi wax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne bu ñu rusuloo seen waajur yi sëriñ Mbay Falloo ñëw feetli ko daa wax ne rek waaye bu ñu rusuloo seen waajur rek yow ma xëy ñu ne ko sëriñ bi luy lool mu ne lépp loo xam ne def ngeen ko rek dañ leen koy wan foofee ñu nekk kon rek waaye dañu góorgóorlu ba ñoom jëmmi jaw na ju ne ñu mën a nekk ci mbégte ndax heure boo leen ñaanalee rek dañu wax ne mi ngi mel ne balu tens boo xam ne dañ ko dóor ci miir bi day dellu si waat ci yow kon boo fa demee da nga ko fa fekk mu ñoom it ñu bokk ci jariñu loolu di lu am solo naka noonu ba ci topp bu mujj bi mu di pas-pas loola li mu ci wax Serigne de Rassa doy na sëkk ndax keroog bi mu demee ci Serigne Touba da ko wax ne wa hamati sukru rabbi la sharika lahu jalla lahu aradin kas samawaat yow Serigne Touba xamal ne sama yitte tey de du lenn lu dul sant suñu borom mi nga xam ne moo di cantaakoon bi mooy nga berndeel na ci lan ak ragal yàlla ak yoo xam ne dana tax li nga xam ne moom laa bëgg mu mën koo am mooy Serigne de Rassa kon loolee di am solo ndax joxe na ci exemple ci am Cheikh Fall pas-pas bi nga xam ne moom la amoon keneen bi nga xam ne mi ngi topp ki nga xam ne moo di Serigne Touba ba ci dëkk boobu nga xam ne la ko doon seete te xamal ne ko ki ma doon seete tànk suñu borom dama ko topp bu mu yegg fii gis mu génn waaye de ki may seet am naa pas-pas ne bu ma ku fekkoon ci àdduna ci fekk bàmmeelam dana am li ma bëgg ah keroog la sante Serigne Touba mu defal ko le nga xam ne moom la wax kenn ku ne la nga xam ne mooy sa pas-pas nga def ko la ci topp mooy Cheikh Moudou Sa Baye Mbacke Samba dalaa wax ne keroog bi nga xamee ne wax na ne Serigne Touba dikk na fekk mu wàcc liggéey mu tiim ko xam ne suñu borom noppi na ci moom Cheikh Abdoulaye bi mu ko laajee dana ko keroog de ki nga xam ne moom lañ gën a naa ci yoon egguma ci wax pas-pas kon muy am solo xam ne Cheikh Moudou Sa foofu la taxoon kon bu ko defee rek Serigne bi day dollee siyaare ci weeru tedd wi di fàttalikuwaat le Serigne Mbay Falloo sa waajur woo waxoon sa maam ja ne gimiñ bi ne suñu borom bi def na ca barke ñi ngi ñaan ci darajay weer wii suñu borom yàggal na fi loolu ci ànd ak wér waaye Serigne bi ñi ngi lay ñaanal nga ñaanal xalaaxul faraay ndaw ñi nga xam ne ñoo taxawee événement bu mag bu rëy bii nga xam ne ni ma ko waxee léegi benn bu ne rek jar na daje mu di waxtaanu koor waaye ñaanal way dawlu ak pas-pas bi nga xam ne murid war na cee bàyyi xel kon Serigne bi na nga xam ne jëmm yi nga xam ne ñoom lañ àndal bi suñu rakk yi wax dëgg yàlla ñu ngi leen ñaanal ci ñaanal mbooloo mi ñaanal suñu waajur ñaanal ñun ñëpp ndax am nañ pas-pas bu toll ne la nga xam ne moom la jëmm jëloon wax ne Serigne Mbay Falloo dama ëppoon pas ci ñi nga xam ne moo di Cheikh Sëñ Mbàkke ndax Sëñ Mbàkke soxna loo da ko mas a nett li tey fi nga xam ne moo di Jurbel yenn gàmm ñoom Baye Mët Caam keroog ñoom lañ fi fekk
moom lañ tuddee Mouhamed Thiam ngi nii bi ñëw see laaj suñu Mbàkke mu ne man de jamono sëñ Bay jamono maam seen waa fekku ma waaye jamono sëñ Bay wala ñoo fekk de ëllëg ku ko bëgg a jiit fënd dina bari kon ñoo ngi ñaan sëñ bi ñu bokk ñaanal ndaw ñi bokk ñaanal ñëpp ñaanal julli ñëpp suñu borom fas yi aaji saatoon bàttine ba nga xam ne pas-pas bi ñu am ci kër gi bu ko def ñoom ndaw ñi ànd ko seeni mag ak seeni waajur suñu borom dana ci kar sañ jot di ñaanal ñëpp di sant ñëpp wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu abonné gaaw abonné Touba Xasida TV aboneel gaaw tey like Touba Xasida TV aboneel gaaw Touba Xasida TV